salaamaaleykum yéen a ngi ak Saloum seen émission fee mu fi ak fenn ay ci ñu demee contresens temps yi TikTok bi cere bomb rek la ñuy gis ñun nag tey ñu indi leen cere baase tigadege aywa gis nga am nañ suñu yàpp xar suñu ay laxas suñu ay mbaq dañ ko teg mu bax ñu daal di cay diigal ñam bi laal ca tuuti ñebbe daal di def tamaate ñamb mënta ñàkk gis nga ko noonu laal ci tuuti tamaate loqati dañoo diigal voilà bu ko defee gis nga ko noonu ñu daal di def suñu nokkos bu mu fattata rek daal di ko ciy laal jëlal bu ko defee ñu daal di yëngal ñoom ñépp ñu mélangeon jaxasoo lu ñuy def mooy daal di ciy laal tigadege gis nga ko comme que cere bi lay àndal sauce bi dafa war a woyof tigadege bi jarul muy bari parce que su baree rek danaa naq-naqeeral gis nga à peine kuddu bu fees laa def ak genn wàll daal di teg nag bàyyi muy ñor instant bii nii jàkkamti ma si dara si fourne laa ko teg fourne jàmbaar jëlal gis nga ko di ko bàyyi muy tok jëlal mi ngi noonu gis nga ko di wañax bu ko defee ñu bàyyi mu ñor lu ñuy def rek mooy tëjaat doo ko yàkkamti moom da ngay ubbi yëngal de temps en temps gis nga ko xal yi su xawee wàññeeku tuuti togg bu dal ngay am foofu sa dëwlin commencé xelli sa ndawal ñor na xomm jëlal ñor xomm la def walla neex la def bay bëgg a dee cere bi man dama bëgg cere bi donc gis ngeen ko noonu suñu cere ña ngi ko bàyyi ca xal ba ndànk muy tuqi ba ngoon maa bi noonu rek ñu daal di yekk jëlal gis nga suñu diw na mu xellee neex la def bay bëgg a dee ñeex bi oyof saf neex waa jëlal ñu daal di koy ñeex mënta ñàkk comme nu ma leen amee habitude di ko wax ñi ma di leen ñamal xaj na sama digganteeg yéen ma daal di leen koy ñamal jëlal ay ca bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay question ci commentaire yi la merci à Ngati à Mounas bisous.